أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokk yi ñuy bàyyi xel ci seen chaîne YouTube bii di Yaatal Xeltu Yin ginnaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi am mbégte di fas yéene àndaat ak yéen ci seen jotaayu Woyofal Fiqh ba léegi ñi ngi waxtaanee charti imaam muy kiy jiite julli yan charte moo war a daje ci moom ak ci yan melokaan lañ koy tànnee waaye itam charti ma'muum muy ki nga xam ne moom la ñuy jiite kon saa yuñ ne imaam mooy kiy jiite waaye buñ ne ma'muum mooy ki ñuy jiite mbokk yi bokk na ci charti ma'muum muy ki ñuy jiite dafa war a yéene roy ci imaam ji ci misaal buy julli suba wala tisbaar wala tàkkusaan wala beneen waxtu bu mu mën a doon danaan fas yéene na ma roy ci imaam ji mu jiite ma suba wala tisbaar wala tàkkusaan ça dépend ca waxtu wa ñuy julli waaw ndax ni ñuy charte ci ma'muum mu yéene roy ci imaam est-ce que noonu la ñuy charte ci imaam mu yéene jiite ñi topp ci ginnaawam loolu itam ab laaj la mbokk yi imaam bala ñoo charte ci moom mu yéene jiite ñi topp ci ginnaawam day fekk mu doon benn ci ñeenti anam yi maanaam daal am na ñeenti cas yoo xam ne cas bu ci mën a am rek dañuy exiger ci imaam bi mu yéene jiite mbooloo mi ci ñeenti anam yi la anam gu njëkk gi mooy jullik àjjuma képp ku koy jiite danga war a yéene jiite mbooloo mi imaami àjjuma danaan fas yéene na ma jiite mbooloo mi jullik àjjuma gii baneen kaa bi muy bu ñaareel bi mooy jullik boole mu mel ne ñuy boole tisbaar ak tàkkusaan wala ñuy boole timis ak géewe imaam bi koy jiite day préciser yéene ji ne fas yéene na ma jiite mbooloo mi ñu boole timis ak gée wala tisbaar ak tàkkusaan wala lu mel ne ki ñetteelu kaa bi mooy jullik ragal muy julli bi nga xam ne bu ñu nekkee ci état de guerre moom la ñuy julli loola dinañ ci masa ñëw ci waxtaan gën ko yaatal julli googu imaam bu koy jiite day préciser yéene ji danaan fas yéene na ma jiite mbooloo mi julli ragal gi wala solaatul istixlaaf kooku mooy ñeenteelu kaa bi muy bu fekkee mbooloo mi daa am imaam bu leen njëkkoon di jiite dem ba ci biir julli gi mu am ngànt dem nag di defaru ji di lijjanti boppam su boobaa day xëcc kenn ci mbooloo mi mu mottali julli gi kooku ñu xëcc nag muy mottali julli gi su ñëwee dañoo sarti ci moom mu yéene jiite mbooloo mi waaye bu dul ñeenti kaa yi moom imaam mën naa yéene julli rek waaye jërul muy préciser di yéene jiite mbooloo mi kon ci bala ñoo charte ci imaam mu yéene jiite mbooloo mi day fekk mu nekk ci benn ci ñeenti anami julli yi benn bi mooy jullik àjjuma bu ñaareel bi mooy jullik boole bu ñetteel bi mooy julli bi ñuy julli ci état de guerre jullik ragal wala état d'insécurité wala lan bu ñeenteel bi mooy imaam bi nga xam ne daa am imaam bu njëkkoon a commencé julli gi dem ba ci digg bi mu am ngànt dem di lijjantiku ji daal di koy xëcc ngir mu mottali julli gam dooroon kiy mottali moom dañoo charte ci moom mu yéene jiite mbooloo mi mbokk yi ba léegi ci charte imaam am na boroom xam-xam yu ci yokk lii may bëgg a wax liñ ci yokk mooy dañ ne bépp imaam buy jiite mbooloo bëgg nañ nga raw mbooloo mi ci wàlluk mbaax nga gën leen waaye loola nag wuute gu yaatu moo ci nekk mbokk yi mbooloo itam saa yuñ dajee benn autorité teew fa xam naa nag bokkut ak autorité yu njëkkee ñoom Seydina Omar ibnul Xattaab ak Seydina Omar ibnu Abdul Aziz ak ñu mel noonu nga xam ne xëy na dañoo boole woon temporalité bi ak spiritualité bi ñooña lañ doon wax ne fépp fu ñu teew ñoom ñoo am priorité jiite bokku ñoo nag suñu autorité tey yi nga xam ne mën nga cee gis kilifa gu yor ndomba tànk lu rëy te mën naa am boo ko laajoon faratay julli du ko xam kon mën nañ koo dégg rek suñu jamonoy tey kilifay diine yi nga xam ne ñoo bokk ci famille maraboutique yi fu ñu teew fu ne
ku ci teew fenn ñu jiital la rafet na lool ndax seen maam wala seeni baay am na effort bu ñu def ci jàngal nit ñi ak yar leen ak gindi leen teete leen ci lislaam waaw mbokk yi képp koo seeti ci këram nga nekk gan moom muy boroom kër gi moom mi boroom kër gi moo la war a jiite xanaa mu jox la ndigal ne la mën ngaa jiite waaye waroo jékki-jékki rek di jiite boroom kër gi te joxu la ci ndigal kon boroom kër moo gën a am priorité ci jiite ki ko fekk si gane si ko ci këram waaye nag su fekkee jox na ndigal gan gi ne ko jiiteel su boobaa gan gi mën na jiite mbokk yi locataire bi saa yu toogeeg boroom kër gi moom locataire bi moo gën a am priorité jiite boroom kër gi jiite ki moom kër gi mbokk yi ñu ñëw ci nag ci yan critère lañ war a basé wu pour tànn imaam ñan ñoo gën a am priorité pour jiite mbokk yi mbooloo saa yu dajee ñuy xool kan lañ war a tànn imaam dañoo war a njëkk ci kan moo gën a dégg fiq mbooloo mu daje ku ci gën a dégg fiq gën a maîtriser àttey diine ji kooka moo gën a am priorité ci jiite suñ tolloo niveau ci fiq nag ñoom ñëpp ñoo yam tolluwaay ci fiq ñu xool kan moo gën a aay ci xadiis kan moo gën a mokkal ay xadiis yu bari gën koo mën a firi gën koo dégg su boobaa mooy gën a am priorité ci jiite su fekkee ñoom ñëpp ñoo tolloo niveau ci xadiis ñu xool kan moo gën a kawe tolluwaay ci alquran kan moo gën a sori ci alquran ji wala kan moo gën a kawe niveau ci alquran ëpp lu mu mokkal su boobaa kooka mooy am priorité ci jiite su fekkee nag ñoom ñëpp ñoo tolloo niveau ci alquran ñu xool kan moo gën a farlu ci jaamu yàlla kan moo gën a farlu ci jaamu yàlla su fekkee ñoom ñëpp ñoo yam yitte ñoo yam pastéef ak parlu ci jaamu yàlla ñu xool kan moo mag ci lislaam maanaam kan moo njëkk a dugg ci lislaam waaw kan moo mag ci lislaam daal su fekkee ñoom ñëpp ñoo tolloo ci at wala ñoom ñëpp kenn jiitu ci sa moroom ci lislaam ñu xool kan moo gën a bokk ci askan wu baax kan moo gën a bokk ci askan wu baax nag mën naa bañ a aju ci ay sant ak yooyu de même que itam mën na ci aju léeg-léeg waaye li muy tekk rek mooy askan woo xam ne ñu fonk diine lañ tënku ci ndigali suñ boroom yi di jéem a teet di jéem a moytu ay tereem ku gën a bokk ci askan woowu rek ku bokk ci askan wi gën a farlu ci jëfe ndigali yàlla yi ak di bàyyi tereem ñu daal di koy jiital su fekkee ñoom ñëpp nag ñoo bokk niveau askan maanaam kenn gënu ci rëy sa moroom askan ñu xool kan moo ci gën a jekk ci wàllu bind maanaam kan moo gën a jekk forme bind am jëmm am daraja daal ci wàllu bind su fekkee ñoom ñëpp nag ñoo bokk même niveau ci wàllu bind kenn gënu cee jekk sa moroom ci wàllu bindin ñu xool kan moo gën a rafet jikko su fekkee ñoom ñëpp ñoo tolloo benn niveau ci jikko ñu xool kan moo gën a rafet sañse kan moo gën a rafet yére yu mu sol su boobaa ñu jiital ko kon mbokk yi nii daal lañuy hiérarchiser critère de choix yi nii daal lañuy hiérarchiser degré de priorité yi ci imaam ci kan lañ war a jiital maanaam daal nii lañuy toftalee ñi gën a yell ci jiite mbokk yi su fekkee nag mbooloo dañoo daje am koo xam ne am na droit ci ñu prioriser ko ci ñu jiital ko maanaam daal am koo xam ne moo gën a yelloo jiite ñu ne ko fa ñukk dem tànn ku ko gën a suufe daraja lu mel ne ki boroom kër teew ñu dem tànn gan gi jiiteloo ko wala sax ay gor teew ñu tànn jaam jiital ko wala ay góor teew ñu tànn jigéen jiital ko wala ay nit teew ñu bàyyi fi ki ëpp xam-xam tànn ñi gën a suufe niveau ci xam-xam jiital leen wala tànn ki gën a suufe niveau ci xam-xam jiital ko su boobaa nag sopp nañ kooku ñu tànn jiital ko te fekk am na ñu ko gën a kawe niveau am na ñu ko gën a am priorité ci jiite kooka sopp nañ
moom moomu ñu tànn mu wuutal kaneen ku ko gën a am priorité ci jiite loolu lañ bëgg a wax maanaam daal kenn ku ne xam nga sa bopp saa yoo teewee ci mbooloo ñu ne la diw demal ca kanam xam nga sa bopp xam mbooloo mi xoolal bu baax boo natee sa bopp nga gis ne am nga priorité ci jiite xayrun jiiteel baax na waaye su fekkee dañ ne la diw jiiteel nga xool ci mbooloo mi gis ne am na ku la fi gën a am priorité ci jiite wala ñu la fi gën a am priorité ci jiite dëgg-dëgg dañoo bëgg nga ne diw kaay nga wuutal kaneen nga jox daraja ji nga la jox wala cër bi nga la jox nga joxaat ko kaneen ku la ci ëpp priorité nekk nga ci mbooloo yow xëy na mokkal nga xadis waaye am na ku la gën a aay ci fiq ñu jiital la mais joxal ki la gën a aay ci fiq wala nekk nga ci mbooloo am na lu bari loo xam ci alquran mokkal nga alquran waaye am na ku la gën a aay ci xadis wala am na ku la gën a aay ci fiq ñaar ñëpp la gën a am priorité ci jiite kon wuutal leen nekk nga ci mbooloo doon ko farlu ci jaamu yàlla waaye xëy na sa njàng alquran soriwul dëgg-dëgg nag buñ la jiitalee joxal ki la gën a jàng alquran loolu lañ bëgg a wax maanaam daal saa yu nit teewee ci mbooloo ñu ne ko diw demal ca kanam nga jiite ñu mu gis ne am na kaneen ci mbooloo mi ku ko gën a mérité woo ku ko gën a yelloo jiite dëgg-dëgg nag cër boobu ñu ko jox na ko delloo ka ko gën a yelloo loolu lañ bëgg a wax tabaarakallah yàlla na yàlla defal ñu jàmm ak xéewal ak sutura ñu ngi leen di soññ bu baax ngeen ñëw abonné wu ci suñu chaîne YouTube bii di seen chaîne bopp ñu koy wax yaatal xelti yéen di seetaan suñuy vidéo di ko commenter di ko aimer wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh